salaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëfati Serigne Béthio sunu yaakaar ji tey ak ëllëg mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa Sénégal ñoo ngi bëgg a wax ak ñëpp ci li nga xam ne ñëpp a ko xam ñëpp a ko teewlu ndax yéen waa àddina yéen a seere ni waxal ko seen bopp ni Soxna Aida seere ab yaram ay tegginam mën a muñam boobaak léegi kenn mësu koo dégg mu wax baa mu jëf lu naan aaya waaye daf ci am lool ñun la concerné moom na mu mel yàllaa ko dogal mu mel noonu te du fa jug mukk ndax yàllaa ko teral def ko ni mu mel waaye def ci am lool dafa ñaaw ci am réew ndax dañ di ay citoyen dëkkandoog suñuy moroomu citoyen waaye dem nañ ba xam ni ngor ak jom kenn du ko séq ak ku ko amut te am na ci lool boobu ba léegi mi ngi am ñoo ngi déglu ñoo ngi observer ñoo ngi analyser ndax ay way xam lañu loolu lépp ba mu dajee ci ñun on s'est organisé ndax day am lool mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam ndax day mel ne ministre de l'intérieur day mel ne dafa déggul wala muy tànqamlu le procureur de la république day mel ne dafa déggul ay saaga ay menaces ba yegg ci menace de mort loolu nag kenn du ko seetaan ndax maa ngi ñëw sa kër faagaagal la nga takk say loxo takk say tànk xaar bu ñu la faatee dangaa xaru loolu nag ñun duñ ko fi xaar ay ndaw lanu séq kook suñu moroomu ndaw ci réew mi ñoom ñu taxaw temb ni ñoom li ñu gëm par force ñun loolu la ñuy gëm loolu amul fenn ñun am na lu bari loo xam ne ci seen ngëm-ngëm àndul ak suñuy ngëm-ngëm te suñu yoon newu ca ndax suñu Béthio maandu la ñu jàngal waaye nag kenn du xaar kenn mu ñëw di la fekk ci sa ngëm-ngëm di la faagaagal duñu ko nangu nous sommes suffisamment organisés et prêts à nous défendre waaye nag dañoo nekk dans un pays de droit am na ñooñ jox nañ leen tous les moyens pour ñu protéger les citoyens yi nga xam ni ñi ngi dans la légalité képp koo xam ne am na loo ngëm te muy dëgg ci yow yoon may na la nga doxal sa ngëm-ngëm am na nag ñoo xam ne ñooy protéger loolu ñu ngi ci interpeller le président de la république interpeller le ministre de l'intérieur di woo le procureur de la république Soxna Aida Saliou yàlla na fi yàgg te wér. jërëjëfati Serigne Béthio waa Sénégal waa àdduna ñun waa kër Serigne Béthio moom Soxna Aida Saliou Thioune dëgg-dëgg jëmmam ñoo ñëw fii di wax ak yéen ci lii nga xam ni jamono jëpp mi ngi tasaaroo si réew mi muy di yëkkati ay kàddu yu ñaaw ay kàddu yu tegewul fenn di ko jëmee ci sunu sang bu tedd bii di Soxna Aida moom mi nga xam ni sëñ Béthio ba mu demee bay xool ku mu def dëgg-dëgg jëmmam moom la ko def ba fi góor ba fi mag ba fi ndaw li tax mu def ko it pastéefam akuk taalibeem moo ko may te it li ñuy mottalee sunu taalibe si jëmmam amul kuy sax nopp ci àdduna ku mën a tax ñu dëpp wala ñu rékki suñu ngëm ndax it dafa fekk ni diine l'islam gii nu nekk forcé nit ngir mu gëm dara wala mu weddi dara amu si yàlla si biir alxuraan wax na ni lii mu wax moom suñu borom fa man shaa fal yumin fa man shaa fal yakfur ku mu neex gëmal ku mu neex weddil ndéem yàlla moom ñu def yëpp moo doxalee noonu ak nit ñi masantumaak Samba Ndiolo Ndiaye woo xam ni tekkiwul dara xamul si diine dara lu dul weddee ka ŋàññi ñooñu yéen lañuy waxal kenn si biir réew ñii ak si bitim réew mu yëkkati kàddu gu ñaaw di ko jëme ci soxna su tedd si ndax moom kat ak taalubeem ak maandoom yaram ak i tegginam ak jëflanteem ak nit ñi lu baax ñëpp seere nañ ko ñun nag ay dongo lañu lépp lu waay yor ci xeet bu mën a doon barki Serigne Touba Mbacke am nañ ko waaye it dañuy sàmmonte ak i teggin moo waral buñ naan jigéen du jiite ak jigéen nangam mais moom soxna su tedd si lan la def damay dégg Sénégal ku ne di jaay làmmuñu wuree naan li mu def lan la def soxna su tedd si lan la def muy bésub Sëñ Tuubaa bii di benn bés képp muy màggalab ji Soxna Aida raw si ëpp si ñëpp ay jëf te Sëñ Tuubaa ne sama bés bii képp ku si raw yaa raw li mu si def loolu la ñu war a lijjanti mooy lan mais fiiraange gi ak coxor gi loolu la nit ñi war a tegee fële te xam ni loolu taxul nit àgg ca yàlla moo fi ne yàlla suñu borom moo fi ne akub yonentam Sëñ Tuubaa mii nu topp loolee la fi jàngale tey jii ak ëllëg ak faw ñun kenn mën naa xonk lii bët wala ngay jaay lu mën a doon ba tax ñu duñu reculer duñu arrière ñu nag Soxna Aida tey jii ak ëllëg gënu jëm ak faw barki Serigne Touba te moom moomee fii ñuy wax ak yéen li Sëñ Béthio li nga xamante ni moom moo ko def fii ci Sénégal muy cant gi Soxna Aida moo koy wéyale suñuy dërëm suñuy ñaar dërëm yi nga xamante ni tekkiwul lenn si yoonam wii loolee lay ful di ko def ay ngërëm ak i tawféex mu ñuy dal ñun ñëpp xam nañu ñun ñu maandu lañu ñu yaru lañu
ñu wekk suñuy wéyjur lañu ñu téye suñuy njaboot lañu dugg ci suñu yoon nekkul kon Sénégal waaye nit ñi nan maandu ndax billahi wallahi taalaay ak koo mën a doon mënoo wax ba soppi suñu ngëm lu toll yi tarfatal ay te maa ngi dégg ñu naan ay dañuy tas mbooloom cant geeg nangam barki alxuraanu karim bis bu ñu wootee suñu bés bu mu mën a doon bu ci nit ñëwee loolu ca fekk na nga xam ne yaa ko teg sa bopp kii si fraude si picc dawuñu dayiwuñu barki alxuraanu karim lu waaye di jaay na ngeen jàpp ni ñoo ko ëppale fuuf diin lislaam diinu nekk nag diine yi maandu la nit ki loo xamul maandu ca boo xamul te nga bëgg a xam boo laajtee ñu wax la duñu ay jaayil soxna Aida mu tedd mi yàlla na fi yàgg te gën a wér. moom li ma ci bëgg a mottali rek di ci fàttali nit ñi ñu xam ni Serigne Saliou mi nga xam ni moo yar sëñ Béthio moom day cant gi nu nekk jëf ji ak doxinam wii da koo jëf ci kanamam te soppiwu ci dara mu mel ni nag ab jotaayam ba nu demee ba mu def lii nga xam ni wax dëgg yàlla lu mel ni lu làq jëmam la te mu dimbali nu ba nu xam ni du fi jóg sëñ Béthio moo ngeeg ñun ba faw lii nga xam ni nag moom la dogal ci soxnaam su tedd si loolee danoo bëgg a wax ak àdduna ni nun soxna si jiitewuñu ay julli soxna si jàngaluñu ay ibaadaat ak yëf loolu yi boo demee ci biir diine islaam gi ñu nekk loolu ay règle la kenn ku ci nekk yaa ngi dund ni nga xamante ni noonu nii la yàlla sunu borom diglee ponki jullit yi nga xam ni noonu nii la koy pratiquer ci ak jullitam mooy di julli di natt asaka di aji màkka loolu yi kenn ku ci nekk li ma bëgg a leeral mooy soxna si sunu pas-pas la jiite loolu yi damay dégg ñoo xam ni dañuy toog ci média yi naa soxna si jigéen du jiite ci islam lan lay jiite lan soxna si jàngalun ay jullee ko jàpp loolu yàlla mi nu digal moo nu ko jàngal bu doon loolu yi rek kon nit du am sëriñ kenn ku ci ne sa kër mën nga faa toog la la yàlla digal nga koy def taxaar yërmande yàlla ëllëg waaye yoon wi sëriñ Tuubaa woote yoonu pas-pas la kon ci loolu yi lañu sëriñ bi yar nun ci loolu yi lañu mottalee sunu taalibe bi loolu rek laa ci bëggoon a yeggee waaw xam naa ñu xame ko noonu xam ni ñiy topp sëñ Béthio nun danoo nekkul ay jaayil nekkuñu ñoo xam ni danoo nit ñu xamul dara déedéet ñun sëriñ benn yar amaana nag boobaak léegi ñu ci bari sunu tekk rek la ñu dégg moo tax waxuñu dugg ñu ci yëf jàmbur ñunul ci li ñu sëriñ bi yar rek ci la du nekk moo tax nag waaye nag fi mu ne luy jot na fi mu ne ay taalibe noo taxaw di wax ak yéen loo xam ni danoo laal nag seenu pas-pas ndax mënoo nekk ci internet bi saa boo xëyee di wax seenu sëriñ lu la neex nga wax la lu la neex wax la loolu nag dañoo bëgg mu dàkk waaw noo ngi tubalaat moom xam naa ni wax ji liñ ci bëgg a leeral lépp sax amaana buñ ko toppee mën naa am nu yegg feneen. Sëriñ Béthio li nga xam ni moom la ñu jébbal suñu bopp adduna ak alaaxira moo nu jël boole nag jëmmam ji ngir nu àndeek moom liggéeyal Sëriñ Tuubaa te boobaak léegi ñun ci lañu nampatale suñu bopp ci lañu amee soxna ci lañu amee ak njaboot te boobaak léegi day mel ni ci réew mi kenn mësul dégg doxinu cantaakun lu dul ci yoon wii ko sëñ Béthio yar mooy nekk saa su ne ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa di jàng alxuraan di jàng xasaay di ko mokkal saa su nekk ak foo nu fekk nuy def santaanib yàlla bii mooy
saa su ne foonu fekk nuy togg di joxe ni ko Serigne Saliou diglee woon nun loolu yi rek mooy sunu yitte. kon wax dëgg yàlla sunu sëriñ bi booleeg jëmm ji nga xam ni moom la ñu àndal di liggéey Serigne Touba ñenn ci ay murit boobaak léegi jóg fu waay toog di ko dendale ba ci ay tifaar sax loolu nag trop c'est trop dafa am loo xam ni dafay am fu mu yem ndax kat nit soo joxar bi ci moom di wax loo xam ni la ngay wax daanaka la ngay wax lépp mën naa ni ci ay sos rek nga ko teg loolu nag bu yàggee da ngay laal ngëmu jàmbur te ñun ki nu booleeg moom dañ koo gëm lool dañ koo yaakaar ndax daa am fu mu nu jëlee ak fu mu nu indi ndax ñun day demoon nag ba ñun wér nañu suñuy waajur sax amatuñ ci ñu yaakaar sëñ Béthio jël ñu defar ñu nii munu def sëñ Béthio yar ñu jàngal ñu xamal ñu suñu demee ba tey jëmmi jamono jii te ñu wér nañu ni ñun sëñ Béthio du fi jóg mu jël ñu boole nag jëmmam ji nga xam ni dañu mottale leen seen pas-pas ci moom kon wax dëgg yàlla suñu wuutee ak li mu digal day mel ni ñun suñu njëbbal googa dañ koo tegoon ci suñu bakkan loolu yi nag danoo bëgg a interpeller état jaarale ko ci président de la république ak le ministre de l'intérieur ndax réew mi ñu nekk réewum droit la suñu ngëm-ngëm kenn mënuñ cee jële soxna yi de la ñu àndal tey jii ak ëllëg gënu jëm loolu nag noo ngi ci woo ñëpp ñi nga xam ni nag ñooy génn boobaak léegi di offensé nit ñee ko wax lu ñaaw rek la ñu xam ndax murit kenn mësu koo xamee ci lii ñun sëñ Béthio yaruñu ci lii yaruñu ci foo nu fekk nuy jokkor beeg waxante lu ñaaw ak di ko jëf ñun xamuñu loolu ñun danoo yar ci ay teggin yar ñu ci xam-xam yar ñu ci naka la ñuy toppee ak naka la ñuy liggéey la Serigne Touba kon nag bu ñu gisee ñoo xam ni daanaka ci yoonu murit ñenn laa wax nag tekkiwuñu dara mënoo cité seeni tur te ñooñu bu ñu leen xamal bu fekkoon ay teggin sëñ Béthio yaruñu ci bu ñu génnee ñoom ñëpp ñu dar seeni nopp ndax ñun ci réew mi la ñu juddoo ci yoonu murit ci la ñu màggee kon danoo bëgg mu na fi na yem ndax ñun duñu ay ragal ba tax na foofu la ñu mën a yem noo ngi wax daal li nga xam ni ñi nga xam ni ñooy kilifa réew mi dun lépp loo xam ni ci la ñu Serigne Béthio teg ci la ñuy sax faw loolu daal ci la ñu mën a yem kon daal noo ngi koy waxee ni foofu te bu nu paree ñoo ngi ci sunu liggéey waaw kon foofu la ñuy yemale rek ma la ciy dollil sunu bakkan jaay dañ ko barki sëñ Bamba képp ku ñëw fii bëgg barki Serigne Saliou Mbacké cantub Serigne Saliou gi arrêté ko jaay la nga sunu bakkan maay wax yéen de noppi nanu barki sëñ Bamba dem armée réedu tëdd fa moo nu gënal dund barki Serigne Béthio dem armée réedu tëdd fa moo nu gënal dund ku fi ñëw xam ni jaay la leen sunu bakkan cantub Serigne Saliou gi foo